conflit xajul ci état par contre dafay gën a jox dëgg li Ousmane Sonko doon wax ci wàllu système bi gis nga tey Khalifa mënuñoo fexe ba ni préfet bi nekk ci département bi dina réeroo ak président tribunal bi ne ci département bi wala préfet bi ne ci département bi dina réeroo ak procureur bi ne ci département bi wala du ñoom ñëpp du ñu àndandoo nekk kilifa commandant ak commissaire bi nekk ci département bi mënoo fexe ba di ñoom du ñu nekk kilifa yi chef de service yi nekk ci département bi parce que ñooñu ñoo fa représente état donc mënut a am conflit seen diggante c'est-à-dire politique bu bon moo impacté tout ce qui est bon ci pour ñu taxawal état bu normal c'est très important conflit mënut a am mais conflit justice judiciaire bu amee dëkk réew amatu fa état amatu fa donc bu ñu ko accepté sax bu ñu accepté politique yi di ñu woo ci un pays boo xam ne kenn du ko mën a gouverner parce que bu boobaa doo fi dëkk du ma fi dëkk te ñoom duñu fi dëkk moo tax politique bu bon li tax mu baaxul wala réew dugg ci loxo yi ñuy def lu leen neex loolu mooy conséquence bi c'est-à-dire que boo nekkee kilifa di àttee ni la neex di wut koy féetal ci sa ay doom di wate taxas genn wet day dem ba nit ñi sababal ak noonoo fu mu xajul mais administration justice conflit bi ci Sénégal yi même les chroniqueurs ñun ñëpp dañu tombé même ci piège boobu fàtte nañu ni sax on parle de l'état de droit gis nga Khalifa li nekkul yoon mënut tax mukk ñu dëggaate li ñu am ak as néew comme droit ñun ñu moom ko réew mi bu mujjoon ci loxoy Ousmane Sonko bu mujjoon ci loxoy keneen dañuy soxla état de droit état de droit boobu mooy former kii nekk administration mooy former kii nekk justice mooy former kii nekk impôt et domaine mooy former état bari na donc ñooñu ñu former leen ñi administration globale justice ci la bokk école bi génn inspecteur impôt et domaine école bi génn sous-préfet ak préfet école bi génn gouverneur même école boobu muy génn magistrat bi muy génn procureur bi muy génn avocat bi benn école bi la texte yi nga xam moom lañ leen jàngal ci école boobu noonu safa noowul demande wu ñëpp ñu nekk ay ennemis xam nga lan la ñi génnewul ci école boobu te ëpp leen pouvoir ndax politique ñu leen manigancé ba tey ñu doyadal leen ci kanamu peuple souvent da nga naan suñu politiciens yi est-ce que amuñu mission sax bu ñuy dox est-ce que amuñu mission bu ñuy dox parce que bu ñu la bëggee def yow Sénégalais bi ci seen ay actes yu tilim ñu dem ba gëm loo la ni yow Sénégalais antan nga taxaw dootoo nawloo administration parce que ñu ngi la naan da nga bëgg a dund ci réew bu amul état parce que chaque citoyen da nga amal cër bu fekkee da nga bëgg a nekk yow nekk bu jàmm nekk bu baax dund da nga war a amel cër administrateur bi da nga war a amel cër commandant bi da nga war a amel cër commissaire bi da nga war a amel cër procureur bi da nga war a amel cër magistrat bi mais yow ñoom ci seen politique yooyu la ñuy defloo ñooñu lu defuwul ci yow ba nga mujj taxaw ni leen man tam nit laa ko am ay droit comme yéen ci réew mi riposte def leen face dans ce cas luy amati ci xaw mooy am kan moo ko joué ki yilif ñooñu ñëpp mais mënoo am ministre de la justice am ministre de l'intérieur après ñu ni kii dafa jël dogal kii lànk bañ a exécuter dogal bi Khalifa ce qui est grave est-ce que xam nga administration moo yilif justice comment kan moo yilif gouverneur bu Dakar na gouverneur woolu procureur na gouverneur demandé procureur pour mu arrêter telle personne na préfet demandé procureur wala commandant pour mu arrêter telle personne gouverneur mooy président fa mu nekk préfet mooy président fa mu nekk président il est le conseil supérieur de la magistrature il est le chef suprême de l'armée donc moo yilif ñëpp ki fa représenter président yaa yilif ñu fa nekk ñëpp administration moo yilif justice mais ci doxalin bi politique yi doxal ñu def Ousmane Sonko cible moo leen yóbbu ci kaw doo xam kan moo nekk ci kilifa kenn wala kan moo nekk am raison sax dem ba mujj ñoom ñaar ñu ni dañu mel dañ leen a féewale te mu nekk lenn luy dox justice mënut a dem te amul administration d'ailleurs bu àttee ba noppi am na bindkat bu bind texte la mu àttee
am na ñoo xam dañuy am archive ci dogalu àtte booba administration ci la bokk. même bu justice jëlee dogal administration dafay am copie ci dogalu justice booba souvent administration mooy ëpp information sax avocat bi layil nit ki bàyyi état la ñuy wax. moo tax gis nga souvent lu ñu dem ci fugg day jékki-jékki ñu taxaw ni leen gars yi di politique nii nekk ci nguur gi te bëgguñu wàcc nguur gi ñooy def ci seen xel ngeen di am intervention wala réaction boo xamante ni bii day tax ëllëg ñoom bu ñu wàccee réew mi doo leen am état te am réew day am état. administration mënut a nekk noonu justice. c'est pas possible dans tout ça nag dafay am lu ci reetaanlu. dafay am lu ci reetaanlu. mooy comme li wax ci édito bi ci fin bi bu ñu nee Ousmane Sonko comme ni ko avocat am waxee défaut bi tax mënuñu valider candidature am mooy défaut de finance c'est-à-dire que versé wul xaalis caisse de dépôt et de consignation. gis nga je te dire gravité bi am ci politique yi tax Sénégalais yi war a teey te moytandiku lu bon ndax intérêt personnel. est-ce que xam nga directeur caisse de dépôt et de consignation xaritu Ousmane Sonko la. ñoo bokk def formation. dañu doon fréquentante nekk ay intime. ok mais gisagul nga yépp ay senn yu jaar jóge ci Ousmane Sonko jaar ci moom dem ci nguur pour nekk benn atu ba ci ay enregistrement yéen ngi fàttaliku. man soo fay. ak yi fi amoon. ba ci bi ñu ko indee caisse de dépôt et de consignation Cheikh Issa Sall la tudd gis ngeen li xewaat. ñëw ñu jox la café nga naan nga versé joxe sa chèque ñu jox la sa quittance nga dem après ñu lay seetaat bi ñu la gisul après dañuy notifier caisse conseil constitutionnel que yow versé woo parce que accepté wuñu sa versement sa caution. ñoom ñaar ñu bokk benn école bi ñu leen formé ñu bokk même génération nekk ay xarit intime. gis-gis yu safaanoo ci wàllu politique et ils vont se retrouver hein waaye Moussa. c'est possible. yàgg dañuy retrouver wu Cheikh Issa Sall ku jiite réew mi boole ko ci parce que magistrat la. ok Ousmane Sonko ku jiite réew mi boole ko ci parce que inspecteur impôt et domaine la. c'est ça. mënoo ko li ñëpp li kenn man ñëpp mënuñu ko. c'est-à-dire falu ci am réew. jël lu mel ni inspecteur impôt et domaine wala nga jël lu mel ni ab magistrat wala ab sous-préfet wala ab préfet raje ko ci fonction publique loolu ñëpp mënuñu ko bàyyi moo tax man la ils vont se retrouver li raje Ousmane Sonko rajewul Kader te ñëpp mënuñu loolu dafa diis Baye Moussa loolu pont la ci bopp